yàlla dogal ba démb ñu dégg information bi que Adji Sarr dafa bëggoon a xaru donc du ma ne amut parce que moom en personne confirmé na ne loolu am na moom Adji Sarr wax na ma ko keneen wax ma ko parce que bu ma ko déggoon si ay nit mën naa ne amut mais ba ma ko déggee si Sarata laa njëkk woo mu confirmé ma ne loolu am na ma woo Adji Sarr jotuma ko Adji rappelé ma ne exactement ba kër gu mu nekkoon sax dañ ko génne ba muy dem fi mu naroon a fanaan démb si guddi mu ngi nekk si oto fi ma ne fii la nar a fanaan man ba ma ko waxee man sama bopp dama rus pour vous dire vrai ndax dëgg fa yàlla Adji Sarr fi mu fanaan démb si guddi xëy na du ma ko wax mais ba ma ne Kali maa ngi nii si oto sàngam fii laa nar a dem fanaani dam ko ne déedéet est-ce que munoo dem fanaani sax kër Sarata dama ko proposé loolu mu ne ma non munu ma nekk foofu ainsi de suite donc pour vous dire yéen ñi war a jàppale Adji Sarr jàppale leen ko te yàlla tax ngeen bañ a déglu